أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi topp suñuy jotaay yëpp. mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo, secret boo xam ne secret ubbiku la. amaana ñu bari xam nañ ko waaye nag dinañ ci indi ab yaatal bu yaatul lool boo xam ne du ma ne secret bi ñëpp xam moo nekk nii waaye nag am na ak wuute goo xam ne bii moo gën a matale fuuf. du ma ne tamit bee wérut waaye bii de xam naa ne wér na lool. képp koo xam ne yàlla dafa dogal ngay doog a tàmbali ab liggéey te bëgg suñu borom mi yëkkati la fexeel ba def ko incha allah rabbi lépp loo xam ne looy def la ci wàllu liggéey boo ko defee suñu borom dina la yëkkati bu baax. képp koo xam ne da ngay sàkku mbir mu jafe tamit boo ko defee suñu borom dina jàpp na mbir moom. képp koo xam ne tamit yaakaar muy tas daf la yomb tamit incha allah rabbi boo ko defee suñu borom dina la gën a yokk say xéewal. di aaya bu am solo lool muy muhammadu rasulullah wallasina maahu asiddaau alal kuffar ba wa ajran xasiman muy ba aaya bi jeex. di aaya bu am solo te bari ay njëriñ lool ñu mën ko liggéey nag ci fànn yu bari waaye nag fànn bii ñu koy indi tey day fànn boo xam ne mën na nekk bayre mën na nekk tamit ubbiku te dinañ ci indi ñaari façon yu ama am solo yoo xam ne képp ku ko def rek suñ borom dina la yokk bu baax. bala ñuy gën a sore ci secret bi ñu wax la yow mi gan ci page bi tey doo ko topp suñuy vidéo boo abonné gun nga abonné te partage vidéo yi bu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ ñoom gën a yaatu ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musaam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible laat na jamono jii ñu waxee ngeen képp ku siitoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dañ ci jot ci lu gaaw. dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musaam lamboo na ko ndax ñi koy faral di laaj dafa bari. mbokk yi garab gii di musaam garab la goo xam ne dafa yokk kattan bu baax. garab gii di musaam garab la goo xam ne dafay yokk mani bu baax. garab gii di musaam garab loolu goo xam ne dafay dundal wala njaan mooy garab gu am solo lool goo xam ne képp koo xam ne yàlla dimbali na la ba nga jël ko di nga xam ne garab gu bari njëriñ mi ngi nii. ku si teewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. kon mbokk yi secret bi leen indil tey mooy aay bi muy muhammadu rasulullah
bu fekkee ne da nga ko bëgg a jëfandikoo comme bayre fexeel ba def ni bayre la bu ànd ak kaaraange bindal aaya bi muy muhammadu rasulullah mboole miim yi nekk ci biir yépp nga ubbi ko boo noppee da ngay jël benn baat ci alam nasara jël benn baat ci suyina jël benn baat ci laxad jaakum nga dugal ko ci benn miim gi ci misaal miim gu njëkk gi muy miimu muhammad gu njëkk gi alam nasara nga ci bind suyina laxad jaakum miimu ñaareel gi lakka linnaasi rasulun noonu nga koy toppe laxad jaakum suyina ak alam nasara ñoo tolloo même ay baat miim gu si nekk danga ci dugal benn bu fekkee ne bayra nga ko bëgg a jëfandikoo fexeel ba aw ko téeral loxo nday joor boo koy aw tamit li gën mooy nga awee ko deru bukki bu dee wàllu bayra bi deru bukki nga koy awee bu fekkee ne da nga ko bëgg a jëfandikoo comme ubbi ko mën nga ko bind en même temps même na nga ko bind woon muhammadu rasulullahi nga ubbi miim yëpp dugal ci alam nasara mooy jiitu toujours suy na topp ci laxad jaakum nekk ci suuf waaye nag bii nii da nga ciy bindaale xadadu nafsi muy 5995 boo ko bindee nii nga fexe ba wut maanaam tuuti suufu marché ak tuuti was-wasoor nga def ci parfum kaafoor fexe ba di ko jëfandikoo nga xool ba koy secret bu yéeme ngi nii wallahi li tax may gën a bëgg di joxe secret ubbiku yi mooy jamono dafa métti ñi koy faral di laaj dafa bari moo tax may bëgg di joxe secret ubbiku yi nga xamante ni moom ay jooni la maanaam amut xaaral moom da ngay tàmbale tey yëf yi tàmbalee saawan loolu moo tax muy secret yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne dafa leerut ci yow wala nga am ciy laaj man nga ko bind ci commentaire yi wala nga woote ci numéro yi wala nga yónnee ñu message ci whatsapp bi incha allah des na ko gën a leeral secret yu am solo yoo xam ne am nañ ci yéene nit ñi jëfandikoo ko ak ko jëfandikoo njëriñ rek nga ci gis incha allah rabbi di wax ne yow mi topp suñuy vidéo bu dee secret bi am na solo ci yow ñu ngi lay wax nga continuer abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ nag moom nu mu gën a yaatu ci la gën a di la wax yow mi bëgg a def lu seet wala li si xaar mën nga ñu contacter ci numéro yooyu ba léegi ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf